waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ziare mbokki taalib yëpp ak mbokki jullit yëpp di rafetlu bis bi bu baax a baax te ci sant bu baax a baax di wax ne lépp lu ñu doon séntu rek ñu ngi ko ciy gis di ñaan yàlla nangul ñu ko ci barkeb sëriñ bi ndax ñun moom amuñu ju alxuraan ak xasida te yaakaar naa moom rek mooy jib ci bis bi loolu rek lañ fi am daal waaw biñ xëyee ba tey ci loolu lañ nekk di ñaan yàlla mu sax itam barab bi itam di barab bu am solo ñoo ko fi defee. waaw barab bi itam comme niñ ko waxee rek ñu bari bëgg nañ ko waaye mënuñu ko am ku ko amut ba heure bi itam faat na la ndax dootu ko am te sëriñ bi moo wax ni bépp barab boo xam ne julli naa fa barab boobee bunt la ci bunti asamaan yi suñu borom dafa yéegale ay xaritam wa kullu baqaatin sallaytu fiha wa hiya baabu min abaabi sama yasadu fihi awliya allah kon loolu waxi sëriñ bi la kon barab bi daal mat naa fonk bu baax a baax lépp liñ fi naan nag ak di ko fi yéene muy daara ak jumaa lu mën a doon yàlla na ko yàlla mottali ci barkeb sëriñ bi bis bi itam bis la ba taw féexe comme niñ ko ànd ak waa dëkk bi yëpp rek di ñaan itam yàgg koo fekk ay at yu bëree bari defoon nañ ko daaw fekk ko ren tam moo dàq daaw di ñaan itam at yi ñëw mu dàq at mu ñëw rek gën a dàq comme sëriñ bi ni mu waxee ni sama tey ju ne day gàcceel sama démb kon yàlla na bis bi demee noonu waaw di sant bu baax a baax xëy na doona mënewul wax ju bari waaye am nañ mbégte bu baax a baax wax dëgg yàlla waaw di sant ñëpp rek waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kàddu yi rafet na am na solo sëñ Mourou yow moom duñ la sant moom ndax yaakaar naa liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk seexul da lay ñaanal gudd fan rek yàlla bàyyi la fi def la mag moom ñam di jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam sëñ Seex ñi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay yow moom yaakaar naa suba ba léegi liggéey bi ñoo ko seex te gisuñu la nga dellu ci ginnaaw benn yoon yaa ngi wane njàmbaar ak fulla ak fayda mbiri sëñ Tuubaa moom moo demee noonu boo ciy dugg da nga ciy duggee fulla ak fayda ndax mbiri sëñ Tuubaa yaakaar naa amul tirise kon ñu lay laaj rek yëg-yëgu bis bi sëñ Seex lan la. waaw sëñ Abdou ñu lay siyaar bu baax dala màggal di leen jox seen wàccuwaay yeeg ñëpp ak ñi ngeen seqal liggéey bi ak mbokku taalibe yi fi nekk yëpp ñi nga xamante ne bàyyi nañ seen yitte ci suba ba léegi ñu ànd ak ñoom liggéey bi lépp rek ngir sëñ Touba ak Cheikh Fall xam nga mu nekk loo xamante ne tamit lu jafe la ñu bëree bëgg nañ lii waaye mënuñu ko am parce que kër goo xamante ne sëñ Touba bu fa jullee wala boppam loolu yombul waaw fi nag sëriñ Touba moo ñëw ba ci pàkk bi toog fi daal fii julli ñaan fi moo tax pàkk la boo xamante ne pàkk bu yéeme la waaw ñuy ñaan nag yëf yi gën a continuer rek waaw ci kattanu Serigne Touba incha allahu rabbi bu soobee yàlla lépp luñ ci séntu rek incha allahu rabbi dina ci am bu soobee Serigne Touba parce que moom lañ ci bëgg di ñaan nag waa dëkk bi ñu xam ne luñ sumb nii nekkul lu ndaw lu mag a mag la nekkul lu ndaw rek te buñ ko cof ñun amuñu lu dul bésub Serigne Touba te journée bii mooy 2e édition bi incha allah rabbi ba gën a déwén mu gën a yokk gën a rëy incha allah rabbi ñëpp jàpp ci képp koo xamante ni doomi Kuré nga ñi nga xamante ne ñu ngi fii Ndakaaru ak ñi nekk ci